sëriñ bi man nag dama ci potoxlu rek laaj ab laaj ndax fi mu ne nii contexte bi ñu toll muy tolluwaay yu dëgg-dëgg mooy dañoo jëm ci ay wote yi nag ñu ci bari ñi ngi def li ñuy tuddee daas fanaanal wut seeni carte ku ne gis na barabu bindukaay yi ni meloon ci ay nit fees dell kenn ku nekk am bis bu muy xaar bis boobu nag laacaa ñu caa toll jullit bi rawatina taalibe bi warees naa xam lan moo ciy cëram ak lan moo ciy wàccuwaay ñu ciy laaj mooy taalibe bi wala jullit bi nga xam ne moom dafa tënku bu mu tolloo ci di tànn njiitu réew moom ana ci yan mbir lay sukkandiku ngir mën a wax ni diw laa tànn ndax su tànnee koo xamante ne nii leer na ko ni liñ koy dénk matewu ko moom ana lan mooy doon responsabilité cëram ci mbukum yooyu kooku di def dafa mel ne ñaari laaj yooyu laa amoon mooy ci yan mbir la ñuy sukkandiku ba tànn nit ne ko doy nga ñu nga jiite ñu suñu réew waaye ginnaaw loolu nit ki bu gisee loolu yëpp bàyyi di ko diine sant ngir ay parparloo ak i far ak intérêt bu mu cay am tànn leneen kooku lan la ko ca lislaam di wax ñu ngi dubaat baax ci kàddu bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. laaj benn bi mooy jullit bi ci lan la war a sukkandiku ba tànn njiit. loolu ni ma ko junjee léegi rek nun bokk suñu borom xam-xam yële nuy sukkandiku ci ñoom di suñu sëriñ sa dañoo am ñaari taxawaay yuñ ci am na ci ñoo xam ni dañ ko jàppe lu diis lool ndax dañ koo jàppe ne képp koo xam ni tànn nga ko rek jàppe ne yow yaa ko fi teg dimbalante nga ak moom ba teg ko fi léegi nag lépp lu mu def ci lu baax moom man ngeen a bokk tuyaaba waaye lépp lu mu def ci lu ab safaan it daan yi yéen a koy bokk xam nga loolu taxawaay bu diis la waaye lépp ci borom xam-xam yi taxawaay biñ ci am moo gën a woyof mooy dañuy jàpp ne rek lii shahada la mooy tegal nañ la ay nit ne la yow ku gën ci réew mi loola nag yow jullit bi rawatina ab murit fa nga war a tànne mooy waroo xool sa bopp waroo xool sa bëgg-bëggi bopp la nga war xool mooy bëggug suñu borom tabaraka wa taala ci mbir bi ka ko ca gën a jege nga jàpp ne nga tànn ko rek nga xam ne ëllëg bu ñu la taxawalee ci kanam suñu borom nga ne kat kii kat moom jàppoon naa ne ku maandu la jàppoon naa ne ku dëggu la jàppoon naa ne ku am xam-xam la bu mën a lijjanti lii ñu koy lijjantiloo ku ragal yàlla la koo xam ni lii muy def nii da koy def rek ngir liggéeyal nit ñi waaye bëggu ci am daray boppam dama yaakaar ne xeeti melo yooyu xeeti yooyu rek la murit bi rawatina jullit bi rek war a xool buy tànn waroo xool ne fii kii laa faral rek wala kii dama neex wala kii moo dëkk bërëb sàngam wala nangam la sant wala nangam la bokk dangay xool ak maandoom ndax atte ni ma ko waxee léegi lu diis la ci lislaam du lu woyof moom ba tax na boo koy dénk da nga koy dénk ku wér ku maandu ku jub waaye li ci ëpp solo it ci li ma yaakaar mooy loo jàpp loo ànd ak nit it bu mu tax ngay waxu safaan ci kaja des loolu lu mat a bàyyi xel maanaam mbooleem lu xaraamoon ci suñu diggante yi moo xaraam rek ci ñiy politique koo ci sikkal mbaa nga xas ko mbaa nga wax ay bon bonam loolu yi xëy na bu fekkee nekk na ca moom loolu mooy jëw loolu la yonte bi waxoon bu fekkee nekkul ca moom nag yow da nga wax safaanu dëgg te Sëñ Tuubaa wax noonu ne jëw lu bon la loo xam ni na ko alxuraan misaale mooy dem ca armeel yee sa mbokk ya fa ne nga sulli leen jël seen yàpp yaram woowee di ko jëfandikoo di ko xewloo loolu ni mu ñaawee noonu la jëw ñaawee ak yeneen yu bare bare